Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. xale yi dañoo am seef te yow kenn seeful ko jéeg bu baax lay doon loo dëkkal bu la bëgg a dégg ñaari wóor lay doon loo dëkkal jéeg bu baax lay doon loo dëkkal Fatou Mbaye yaa koy teral Fatou Bakary may joobe parce que lekk na ba kay bu ngeen tuur nga bari doon fay may bu dul xam nga ba ngay tuur nga bari doon te may bu dul Fatou Mbaye man gën a lu des rek kay ana rek lu des gën a rek kon yaa man naan ni yaa
kontaan naa trop ah ñu ngi soog a gisante waaye léegi bu ñu gisante yàgg ngaa gis ay ndaanaan dëgg la yàgg ngaa gis ay ndaanaan waaye liggéey di nga ci yow ci moom pour yàlla kon ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke lépp loo jox loo ñu ci jox rek yàlla na ko yàlla ko poos tamit tam na yow ana na bay ana na bay soxna si dañ nañ jël ko PC rek moom day jege Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo